بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وسلم للحق من الحق المبين من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله بركب يسر لهم به الذي تعسر فكل ما يسرت وتيسر بركب ناجيت ربي بشهر رمضان شهر أماني والمنى والفيضان asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokku taalibe mbokku jullit yéen ñuy topp fii ci télé bii di Tacko TV ñoo ngi ñëwaat ak yéen ci seen émission bii di xaside yi tey nag ñu dalaloon ci waa kër maam borom Touba di ko tedd ki Xaadimal Mustafa ci xaside gi nga xamante ne moom la ñu war a waxtaanee di yaa xayra dayfi di ci dalal suñu mbokk mi di Serigne Cheikh Seye xasida noonu la ñuy def rek bala ñoo tàmbali dañuy dem Touba nuyu Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murid suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye di nuyu Serigne Amdi Muudu Menda noonu la ñuy def di nuyu képp koo xamante ne rek sol nga sa dàll ngir lislaam képp tax waaye di nuyu suñu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Serif Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xadim sa borom yokki leeram te taas ñu ci barkeem waaye di nuyu doomam ju tedd jooju nga xam ne mooy xalifaam di sëñ Abdou Aziz Fall suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko sëñ Cheikh xam naa ne dañ lay jox kàddu gi rek nga daal di nuyoo su ko defee ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy xasida gii di yaa xayra dayfi bismillah auzu billahi min asheytaani rajim wa inniya u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun na'uuzu billahi fi sirrin wa fi alanin min sarri iblisa xaysun xadda aw rakada a'uuzu billahi min sarri ida abada wa sarri ma nafasu wastawdahun xoqda wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini simali yaa rajaa yakuni wa habliyal ilhama wal baraa wa asili lisaana wal yaraaha sabbit janaani wa sabbit mantixi waqini laxnam bi i'daami ma qad kaana wujdaana mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi nga xam ne ñooy siiwul seen bi nga xam ne mooy Tacko TV ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ziar ci jataay bu màgg bi ngi tuddee xasida yi ak ki koy taxawee ñu ngi koy ziar bu baax muy sëñ Baba Diagne wakaana xaqan xale naa nasrul mu'minina nuyu naa la bu baax di la ziar di nuyu mboolem waa télé bi yëpp di nuyu mboolem seen i téléspectateur ak téléspectatrices yëpp foo waaye nekk ci réew mi ak ci biti réew ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen baalu ak di leen siyaar di siyaar kilifa diine yëpp jiite ci Sëñ Muntaxa Mbàkke xalifatul am ni tarixatil muridiyya ñaan suñ borom doole ko kàttanal te yàgg ko fi te may ko wér siyaare mbooleem kilifa diine yi nekk ci àdduna bi yëpp tarixa yëpp nuyu nañ ñëpp siyaar ñëpp ak mbooleem islam bi yëpp waaye nag di wax ni am naa mbégteeg bànneex jàkkoor ak yow ci télé bi nga xam ne mooy leeral xol yi waaw nga xam ne moom lañu tuddee la lumière du cœur muy lu am solo yàlla dooli jàmm te dooli jàmm waa télé bi yëpp barke borom Tuubaa amiin barke Sëñ Tuubaa macha allah Serigne Cheikh ci présentation bu am solo boobu wax dëgg yàlla di waxit amin bu baax a baax a baax ndax yéen moom suñuy kilifa ngeen ci yoon bi loolu yàlla dogal la mooy nit dara waaye comme niñ leen ko waxee rek yéen ñi nga xam ne yéen ñi ñuy topp ci réew mi ak ci bitim réew di leen wax ne xasida gi ñu leen indil tey mooy yaa xayra dayfil ataa bil bisri wal madadi ku dégg loolu it di nga xam ne lu Serigne Touba bind la Xaadimal Mustafa moom ku tedd gi incha allahu rabbi bu doon ñu toppee kattanu yàlla dinañ leen indil moom Serigne bi dina indi lépp loo xamante ne moom la ci Serigne bi wax ak li koy njariñ ak fa ko Serigne bi bindee loolu lépp incha allahu rabbi temps bi du ko matee waaye dinañ jéem a fexe indil leen ko ngir ngeen topp ko kattanu yàlla xam naa ne sëñ Cheikh dañuy def rek dem régie daal di jël li nga xamante ne moom muy rubrique bi nga xamante ne moom la ñu Baye Cheikh jëleli woon ci ndeysaan suñu tout tànk di suñu lépp di Serigne Moussa Seye sëñ Baye Cheikh ñu ngi lay siyaar bu baax di la jox sa wàccuwaay ci foofu nga nekk jërëjëf Serigne Baba Diagne wakaana xaqan ñu ngi lay siyaare bu baax di la jox sa wàccuwaay waaw tey nag ñu ngi la dikkaloon fii ASECNA ci kër Serigne Moussa Seye xasida fekkoon ko fi tey mu war nu indil ay bayit ci xasida gu ñuy wax yaa xayra dayfi nga xamante ni Serigne Touba mi ngi ci tagg weeru koor di ci dalal weeru koor tey nag ñu dikkaloon fii si ASECNA fekk Serigne Moussa Seye ngir mu indi ñu ay bayit ci yaa xayra dayfi kon bu ko defee da ngay teg foofu sa loxo rek incha allah ñu yegg ci biir incha allah. يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد
يا خير ضيف الأتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لذيذ طيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقراءتي والسدد ما زمن الناس بلا شريك له وعند أهل التقى والعلم والرشد لازمت مقيا زار وقديا ترم وتريدا يا رنين الخلدين وسافدا كل شيطان بما ومدخفا لذوي الإحسان بالسفد ومذيبا كل آذان نضيق بها في دار أفئدة يا مذهب النكد وزايدا كل مما نفوس به من جود مهن كريم من نافع السيد يا رب الكريم من فيك جادلنا بليلة قدر ذات الفضل والرقد إني أحبك حب ذاتي ذات لب من مالك فيك إيس آدم بلا أوادي ذات بات فيك أي دماديا أبدا بزير وسكر والقرآن للأقاديك إليك تبت في صبانا رجب مجددا فيك فاس أدلي بتركيداني لذنبي الكتاب بالله في كونا إلى انتقالي يوم مساتي والأقادي واسقط بقبك بذاتي يا أمالي وكن حبيبي يا يوم الأولي والكمال إني أحبك يا سراسي يا مبلا غش فأهلا وترغيبا بلا عدد إني أحبك يا سراسي يا مبلا غش فأهلا وترغيبا بلا عدد. ok jërëjëf sëñ Baye Cheikh ci loolu nga xamante ne jëlal nga ñu ko ñu ngi la ci sant bu baax a baax ci njàng mu am solo moom sëñ Cheikh xam naa ne dañuy ñëw rek ci li nga xamante ne moom mooy introduction bi nga wax ñu may ñu tuuti rek ci li nga xamante ne ci lañ nekk muy weeru koor nga dimbali ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy topp émission bi lan mooy njariñu koor ak lan nga leen a mën a baaxee ci weeru koor. waaw kay jërëjëf sëñ Baba macha allah sahru ramadan al mubarak lañ wax nga xam ne weeru tedd la fukki weer yi ak ñaar benn la ci seen biir muy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni daa ni saxbaan
sama weer la man Yonent bi sallallahu alayhi wasallam macha allah rajab nag weeru yàlla la waaye saxru Ramadan weeru sama xeet la te suñ borom mu wax ni kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun man maa ko farataal ci yéen comme ni ko farataale woon xeet yi leen jiitu woon waaye teewul tamit am na xeet yoo xam ni ñun ñoo leen gën a kawe xeetu Muhammad moo gën a kawe ci yeneen xeet yi jàllu ñëpp ndax xeet yooyu yëpp seen koor demewul woon nii weer wu nekk dañ ci daan woor ay ñetti fan ak ñaari fan Yonent bi nag lañ jox weeru lëmm war ko woor buñ duggee ci xasida gi sax dina gën a leer nga xam ne weeru wu doy waar la ci niñ ko war a mën a jàngalee ndax alxuraan gii ci la wàcce ndax suñu borom moo ne sahru ramadan allazina unzila fihi alqur'ana hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal qur'an daal wal furqaan fa man shahida minkumul shahra falyusimhu wa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar nga xam ne yàlla moo ñu wax ni ñu war a wooree wax ñi alxuraan ci la wàcc wax ñu weeru ngëneel la te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suumu tasiha woor leen ndax ngeen wér ndax woor day may kattan day tax a am day tax a amug wér day tax a am ñeewante sa diggante sa borom te Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalik nee na am na benn buntu ca àjjana kenn du fa dugg lu ñuy woor buntu boobu ñiy woor bu ëllëgee dana ay na saa imuuna ñoom ñëpp njëkk taxaw ñu leen udxulu dugg leen ci bunt bi yéen yi nga xam ne yéen a doon woor kon nag ñiy taxawee weer wi muy weeru koor ñu ngi leen ciy ñaanal suñu borom defal leen ci jàmm defal leen ci ak wér te suñu borom nangul ñu ndax kat la ñu yàlla dig rëy na lool ñuy woor weeru koor di yaafatul baaxi la dal jinaani tam xana a saw mi bimtinaani la Sëñ Tuubaa wax bu ëllëgee yàlla da leen di ganale googu yàlla di ganale ñu doon woor moo leen di fàttaloo seen bëccëgi weeru koor yu tàng yi ñu doon dund nga xam ne metti woon na lool ñu waroon a naanuñu waroon a lekkuñu ñuy muñ amu ragal yàlla te yàlla rek tax nee na bu ëllëgee loolu moo leen di fàttali ko lañ fàtte daal ne ajrul lazi maa indahu laa yanfadu ajrun karimun maxtaraahu nafadu yool ba ne fa yàlla du jeex te yàlla du jeexal dara li ne fi nit ñi nag dana jeex te yàlla ne fa moom du jeex kon yéen ñiy woor suñu borom dig na leen yool boo xam ni wallahi al azim bu ëllëgee da ngeen xam ne yàlla rek a mën a fay te yaraw na afdalal futuuri fil xubóor wa fil ayaamati min al muhnil kabir te loolu xadis la Yonent bi ko wax Sëñ Tuubaa nee na ñiy woor am na ñaari mbégte bi ci njëkk mooy boo dogee ni ngay yàgg ni sa xar kanam ngiy belli bu dog jotee ni ngay bégee loolu mbégte la ñu ne ko beneen mbégte bi mu ne booy dugg àjjana waaw sëñ Baba Diagne sëñ Cheikh bu mel ne am na solo lool macha allah kon loolu mooy doon li nga xamante ne moom mooy njariñu koor ci bunt bu ndaw boobu macha allah nga xamante ne am na solo lool kon yéen ñi nga xamante ne da ngeen a toppoon koor gi te di ko def nañ ko def ngir jëm yàlla te xam ne moom rek moo am solo di ñaanit lépp luñ ci def rek suñu borom nangul ñu ko te it ñu bañ koo def ngir yàlla nangul ñu waaye ñu def ko ngir jaamoo ko yàlla ndax looy def ngir jaamoo ko yàlla rek moom mooy ëpp solo li ngay def ngir wut ci li nga xamante ne moom la ci suñu borom di dig kon sëñ Cheikh mu mel ne buntu boobu am na solo lool waaye ci beneen buntu it dañuy wax ku tedd ki bind yaa xëyra day fi moom mooy kan waaw kay wax dëgg yàlla sawar naa loolu ci tontu laaj boobu tamit macha allah ndax ku tedd ki maanaam ayatun min ayatillah kéemtaan la ci kéemtaan yàlla waaw ndax Cheikh Sidi Baba da ko wax ne as sayxu ahmadu nihmatun awlaaha haazihil xalaa'iqi daani mawlaaha nihmatun mawlaaha waaw macha allah maanaam Sëñ Tuubaa xéewal la ci biir mbindeef yi gu yàlla wàccee te li ko waral mooy da doon yërmandee jaam ñi wallaahi boo bëggee xam discours maanaam parcours Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa 75 ans la dund gi dafa néew lool te 75 ans yi def na ci loo xam ne nit mën na dund juróom-ñetti fukki junni at te du ko def ci 75 ans yi Sëñ Tuubaa nit mën na dund juróom-ñetti fukki junni at te li Sëñ Tuubaa jëf du ko jëf doyoon na sëkk rek bu ñu jëloo 75 ans yi diggante ak alxuraan nga ne loolu mënul nekk ci at yi néew yi diggante ni mu def alxuraan li nga njëkk wax mooy loolu mënul nekk nga teg ne alxuraan jël diggante ak xaside yi nga ne loolu mënul nekk 75 ans nga teg ne xasida yi jël diggante ak seex yi mu defar ay nit ay mbokki jàmbur yu mu defar nga say mbokk defaru jàmbur ba ñëpp jag nga jàpp saw jàmbur nga jël diggante seex 300 seex ak nang ku ci nekk mu defal la mbooloo fu waay nekk di la topp ku la gis bëgg la ku la gis yéene la sa alal te loolu Sëñ Tuubaa benn loxo ko def ci 75 ans yi nga teg ne nga ne loolu mënul nekk nga jël diggante ak géej gi yoon tukki bi doy na war ci 75 ans nga ne loolu mu nekk nga jël diggante ak Yonent bi kese ber ko nga ne loolu mu nekk nga jël diggante ak yeesal gi mu yeesal diine loolu ci 75 ans la ko def te moo tax mu la nit dund juróom-ñaar fi junni at te li Sëñ Tuubaa jëf du ko jëf kon kii ñuy bëgg a waxtaani xasidaam kooku mooy si Ahmadou Bamba doomi soxna Jaara la ak Sëñ Mor Anta Sali Mbàkke mii génne àdduna Mbàkke Bawal mii génne àdduna Njaareem ñu denc ko Tuubaa këram gële
dëkk bi mu gënoon a bëgg sanc ko bëgg faa sanc bëgg faa dëkk ak njaboot suñu borom ni ko déedéet yow génnal dëkk bi moom amagoo droit dëkk fi mu jàpp ni bu jógee ci tukki bi day dugg ci dëkk bi yàlla ne ko ba tey mënagoo dugg ci dëkk bi desal njaareem mu des njaareem fukki at ak juróom yàlla jël si ruu gi muy doog a dem Touba dëkk gi mu gën a bëgg ak ruwam génn àdduna moo tax mu dem fa muy Touba te Sëñ Touba li mu gënoon a fonk ci àdduna ñaar la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak dëkkam mbiri Touba ba mu saan tudd Touba ak fu mu ko fekk day muuñ day reetaan ngir xam dëkk bi fay gi ko ci suñu borom fay te Touba ñetti yoon rek la am macha allah sëñ baaba ñetti yoon benn bi ci alxuraan benn bi aljana la nekk benn bi dëkkam bi doo ko gisaat feneen boo ko gisaatee ci réew mi xamal ni Touba gu mag gi lañ ko tuddee inna lazina amanu wa amilu salihat Touba lahum wa husna maabin macha allah ñu ngi jéggal bu baax ci buntu boobu di tuub bu baax waaye dañ doon présenté rek ki nga xamante ne mooy sëñ Touba moom moo bind téere bi maanaam moom dong rek mat ëpp na émission bi moom donc rek ci présentation mu ëpp na émission bi waaye buntu bu ndaw la boo xamante ne rek maanaam du ñàkk ñu wax kan mooy Sëñ Tuubaa des jafe naa xam nag waaye nag nii nga ko décortiquer macha allah am na solo yàlla na suñu borom gën a yokk xam-xam bi su ko defee kon yéen ñi nga xam ne yéen a ñu doon suivre ci télé bi ñu leen di fàttal rek yéen a ngi ci seen émission bii di xasida yi comme niñ leen ko doon defee rek nga xam ne tey ñu ngi leen indil bindu bi ñu wax yaa xayra day fil ata bil bisri wal madadi di loo xamante ne ku tedd ki moom Sëñ Tuubaa Xaadimul Mustafa moo ko bindoon loolu lépp incha allahu rabbi Serigne Cheikh Seye dina leen ko indil ci népp noo xamante ne noonu ngeen ko bëggee yéen ñi nga xam ne yéenay topp xasida gi incha allah njëriñ jéeg lépp rek ci Serigne bi dina leen ko indil waaye ba léegi dañ leen di wax ne rek commercial bi ku ci bëgg jokko ak ñoom rek liggéey ak télé bi nga xam ne moom mooy Tacko TV ci bépp émission muy xasida yi ak émission yi nekk ci kër gi yëpp da ngay jokkoo ak 77 829 39 46 829 39 46 incha allah boo jokkoo ak ñoom dinañ la dalal ñëpp noo xam ne bëgg nga koo liggéey ak télé bi rek kattan yàlla di nga ko jëfee ak ñoom kon dañuy dugg rek ci li nga xamante ne moom mooy li waral émission bi muy xasida gi sëñ Cheikh ndax mën nañoo xam lan mooy baatu yaa xayra day fi ci mbind bi. ok jërëjëf sëñ Baba Diagne maa ngi nuyu sama tuut tànk boobu ngeen xam ne moom ngeen jëli woon muy sëñ Moussa Seye macha allah ma ngi koy ziar bu baax di ñaanal waa jërëm sëñ Bassirou Seye nga xam ni jàmbaar la suñu tuut tànk la di jàmbaar lool macha allah yàlla dëgëral ko amiin barke yaa xayra day fi nag du dara lu dul Baba Diagne moo seet si sëñ Cheikh Seye ma ànd ak mbëkk rek ni ko yow Baba Diagne maanaam woote bu ma ko woo xol bu sedd la egsi na ba ci bunt bi de waaye mënoon naa ne ko Baba dugg sil waaye dama ko jox ne ko ay waay Baba Diagne waaw dugg sil yaa xayra day fi mooy yow gan gi yow gan gi yow ngeen ji gan yow ngeen ji gan ni tekk mu ne ko dugg sil egsil loolu la baat bi firi nga xam dafa rëyal baat bi te baat bi bu neexee yaa xayra day fin yow ngan gu tedd gan gi nga xam ne yaay ngeen ji gan ataa dikkal waaye dikk nga indaale lan bisri muy mbégte wala madadi ak ay may yu dijj madadi nag daa wuuteeg yeneen may yi madadi mooy may yoo xam ne amu fu mu yem day dotti ko te du jeex mu ne sëñ Tuubaa ne ko da ngaa dikk indaale mbégte da ngaa dikk indaale ay may yu dul jeex tëbb nga ma ay may yow sa ñëw gi de arrangé na ma loolu dimbali na ma xam nga ñu bari dañuy am gan sëñ Baba waaw yenn saa yi bu fekkee gan gi da leen di déranger dañuy bëgg mu ñibbi nga kañ ngay ñibbee xanaa fa nga jëm soriwut ak man de damaa war a génn sax daa am fu mu war a jëm ak nangam waaye wute naa gan gi sëñ gi seet sëñ kon bu ñu déggee day mel ne sëriñ bi dafa amoon gan goo xam ne doon ñëw ci moom mu di ko ganale waaw léegi ganale gi mooy yuux ko tatafa ko daw taf ko ci dënam akulaat ko xamal ko ni ko ñëw nga wàcc nga sa kër macha allah bokk sëñ Tuubaa bokk tey ñi nga xam ne bu koor gi ñëw ñu naan koor gi daa teel a ñëw waaw koor gi daa teel a ñëw koor gi mën naa bàyyi ba sa kanam wax jàngi bëgg am dégg nag waaw kay sëñ Tuubaa nag foofu la wuutee ñu bari xam nga ñun sama genre gi bu koor gi ñëw danañ koor gi de ñëw na fi ne nii wax dëgg yàlla koor gi ñëw te koor gi daa teel a ñëw daa mel ne bisi dañ koy gaawal sëñ Tuubaa nag daa yàkkamti woon weeru koor di ñëw te bu daan ñëw daa am nu mu koy ganalee daa am nu mu koy séentoo daaw ko séentoo ak ay bëtik ese rek ak toog jàpp njaam da koy waajalal ay xasida di tagg weer wi waaw nga xam ne weeru koor fu mu mën di nekk ci réew ak foo ko mën di fekk da koy waajalal boppam wax nga ko sànq naajeytu rabbiya bi sahril ramadan sahril amaani wal muna wal fayadaan gis nga ni mu taggee weeru sahril muna
weeru xéewal la wala fayee daan weeru sotti kuy xéewal la sotti ko ay bëbb goo xam ne du jeex ay may loolu mooy baatu yaa xayra day fi sëñ Baba macha allah am na solo loolu kon bu ñu déggee day mel ne sëriñ bi da doon teeru gan gan gu mag gan googu nag incha allahu rabbi li ko waral ci kanam dina ci ñëw léegi moom sëñ Cheikh waaye it xam naa ni comme temps bi duñu may te day xaw a xat loolu nga xam ne dañuy ñëw rek ci li nga xamante ne ana lu sabab téere bi waaw sababu bind gi sëñ Baba mu ngi sëñ Tuubaa da ko sababee ngir teeroo ko xasida gi comme ni ma wax sànq rek waaw muy bi mu nekkee ci géej gi ndax ci géej gi la ko bindee ci xasida yu baxriyaat yi la bokk macha allah bi mu koy bind it wax na at mi mu ko bindee moo ko waxal boppam moom moo ni aama ahada xamsata asara wa salaasa miatin wa alfin maa ngi ko bind ci atum junni at ak ñetti téeméer ak fukk ak juróom nga xam ne bi mu demee ci géej gi ñaari at la fa def 1315 la dem 1316 17 18 mu bind ko macha allah waaw nga xam ne ci diggante 18 daal diggante 17 ak 18 ci la koy bind nga xam ne ci la bind xasida gi nga xam ne mooy yaa xayri day fi bi mu koy bind tamit séntu woon weer wi ak bëgg a wax ni yàlla ni ko tumuranke naa de génn nañ ma ci samay bokk nekkatuma ci sama réew su ma geesoo du ma gis kenn ku ma jàppale amul kenn ku may duyal satala amul kenn ku naan ma suba lu ñuy xëddee amul kenn ku naan ma suba lu ñuy ndogoo waaye nag dinaa ko teeroo xasida gi di yaa xayri kon day mel ne bi mu koy bind dafa génnoon boobu nekkul ci am réewam boobu mi ngi ci àll bi macha allah waaw tumuranke loolu nag gisul ndey gisul baay léegi nag mu wàkkilu ci yàlla ni yàlla ginnaaw weeru koor teru na léegi nag maa ngi ko teeroo xasida gii di yaa xayri day fii loolu bi muy bind xasida gi wax na ci wax bu daw yaram ne dafa ni bi mu ñëwee njaaram bi muy nettal dafa ni mag ñi daaj yaa xayri day fi rek mu yëngal bopp ba daane accum diggante ñaari yaay yi de yaa xayri day fekk yaasal bu saaraati bind naa ko ba mu jeex am na koor gi ma ko bindee ñaari koor googu bind naa ko ba mu jeex te lu ñuy dugal ci cin dugal sama gémmiñ maa musuma lu ñuy togg ci cin waaw naa ne diggante ñaari yaay yi bind naa ko ba mu jeex te musuma lu ñuy togg ci cin nga xam ne nee na koor googu koor bu dog masaanu jot day génn ci àll bi fàq ci xobi garab yi daal di yéey xob yi muucu garabaay gi daal di muucu ndox mi ngir dog kooram ndax dog koor sunna la daal di continuer kooram xam noonu la ko doon dundee loola waral nag mu bind xasida gi macha allah waaw daal di koy bind teeru xasida gi nag teeruwaay boo xam ne teeruwaay bu jekk la mooy boo avant ñuy dugg ci biir xasida gi tarjumaan ji moo lay wan ne Sëñ Tuubaa ku fonk weer wi la ndax dafa mel ni moom weer wi mi ngi ñëw waaye après delluwaat gi lay xalaat moom Sëñ Tuubaa moom xalaatul ni mi ngi ñëw ni de mi ngi koy xalaat mi ngi koy gàttandu waaye delluwaat gi weer war a delluwaat loolu lay ñeewante boppam waaw macha allah sëñ Cheikh maam xam naa ne comme niñ la ko waxee nga xam ne yooyu ay bunt la woon rek ay laaj ci ba la ñu dugg ci biir xasida gi comme ni nga ko waxee léegi xam naa ne léegi dañuy ñëw rek ci li nga xamante ne bàyyi la ak li nga xamante ne moom mooy xasida gi njariñ li ci nekk ak li nga xamante ne moom nga mën a dimbalee ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy topp ndax kat ku mel ne Baba Diagne dina topp Wakana Haqqan waaye du xam lan mooy njariñ li ngir dimbali ko ci nag mooy tax mu mën a jariñee loolu nga xam ne moom lay jariñ bismillah sëñ Cheikh waaw bu dee njariñal téere bi njariñ xasida gi xasida gu làmboo ay njariñ yu barkeel yu duun am njariñ yu lëw yu bari ndax boo xoolee maanaam waxin wi moo lay wanal ni njariñ yi bari na njariñ yi bari na rawatina ci weer yu ku koy jàng ci weer wi macha allah képp ku koy jàng ci weer yi bi ci njëkk mooy doo manqué dépasse sa dépasse weeru koor moom du manqué jëmmi xasida gi maanaam képp ku koy doxal ci weeru koor boo ko jàngee jant du so mukk te yàlla tegul sa loxo dara loo xam ne sedd na soxol moom xasida gi beneen bi ci topp mooy képp ku koy jàng di nga ragal yàlla macha allah faw yàlla dugal ak ragal yàlla ci te loolu yi ëpp solo ci doomu aadama ak am solo waaw ndax yàlla nee na ragal leen yàlla ndax yàlla xamal leen ragal leen yàlla ndax Sëñ Tuubaa den woon wa man araada ilman ku bëgg xam-xam fal yattaqillaa da nga ragal yàlla wa man araada najaa ku bëgg mucc fal yattaqillaa wa man araada risqa ku bëgg wërsëg fal yattaqillaa nee na loo bëgg ci àdduna rek ragal yàlla ndax waxoon na ne xam-xam sax ñi ko am bu ragalul yàlla amuñu xam-xam donte dañoo jeexal fànni xam-xam yëpp seen xam-xam boobu duñ ko tuddee xam-xam ndax xam-xam day ànd ak ragal yàlla inna la si lam yaxsa rabbul alamina laysa bi alamin walaw afnal funoon moo tax Sëñ Tuubaa xasida gi boo ko jàng di nga am ragal yàlla tey di nga jub di nga jub bi ci topp mooy di nga am ngërëmal yàlla macha allah tey di nga am ngërëmal weeru koor xasida gi njëriñ yi ci nekk bokk na ci képp ku koy jàng suñu borom dina la wërsëgal ci sa dund ak njaboot dina la wërsëg dund wàllu wërsëg macha allah nga xam ne dootoo manqué dara beneen bi ci topp képp ku koy jàng bu ëllëgee mal xiyaam di nga gis yenentu bi di nga gis sëriñ bi di nga jàkkaroog borom bi te dana la fay
rawatina nga koy jàng ci biir weer yi maanaam njëriñ daal bëri na. bëri na lool ñu ko teg bëri na lool gay macha allah sëñ Cheikh. léegi xam naa dañ lay bàyyi xel dëgg rek su ko defee nga tàmbali ci tarjumaan ji rek loo ci mën a dimbalee gars yi lay suivre. waaw ayca mi ngi noonu xam nga sëñ bi ni mbaaxoo di tàmbalee xasida bismillahi rahmaani rahim. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xam ne kullu amrin zibalin lam yabdu bi bismillahi rahmaani rahim fa huwa abtar. bépp mbir buñ ibbiwul bismillahi rahmaani rahim mbir mooma du am barke. kon bismillahi rahmaani rahim day ndey lépp ci kaw suuf. wallaahi. moo tax mu tekki julli ci yonent bi. xam nga bismillahi rahmaani rahim mbirwul dara lu dul maa ngi tàmbalee ci turu yàlla rek. waaw ci turu yàlla laay tàmbalee sama xasida gii di yaa xayri day bi daa ciy teg julli ci yonent bi wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman loolu may sant naa yàlla julli ci yonent bi julli ci ay mbokkam julli ci ay saxaabaam ñaanal leen teraanga ak jàmm. léegi nag mu def entre parenthèse daa ni xadis tëxala ramadaana maanaam weeru ramadaan teru na. waaw xadis tëxala teru na ar ramadaana ramadaan. wallaahi. waaw daani almuhazzam nag ramadaan mi nga xam dañ koo màggal. weeru màgg la. daani allahuma kon yow buur bi. inna habibi naka sama soppe di weeru naka sama soppe. waxali lii tey sama xarit sahru ramadaana sahru ramadaan. ni ko yàlla maa ngi lay seedaloon ni. weeru koor mooy sama xarit mooy sama soppe. ni ko xadis taxala alayya léegi nag fenk na ci man teru na ci man. weeru koor ñëw na ci man. daani yawmal isnayni ci bis bu altine tey la fenk fii ci géej gi. dañ ko war a commencé ndax boobu daa tombeek bis bi altine ñu war a koor ci altine ji kon guddig dibéer la feeñ moo tax mu ni altine léegi nag daani ama xamsata asara wa salaasa mi atin wa alfin mooy at mi mu wax sànq atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak juróom ci la bind xasida gi junni ak ñetti téeméer ak fukk ak juróom waaw daani war a xabtu yaatal naa bihi ci moom mooy siisu ma ko de weer wi ak ma ko yaatal ci man tey wasallamtu tama nuyoo alayhi ci moom bi haazil xasida te ci gile xasida bi mu laa ko nuyoo nuyu naa weer wi foofu ngay déggee weeru koor bu ñëwee julli ñëpp dañ ko war a nuyu waaw assalaamu alayka yaa sahru ramadaan bala ñoo woor nuyu ko ndax dalaa gane si gan la gan neex naa dëkkal yàggul bu yàggee day delluwaat fa mu jëmam moo tax gan yomb naa muñal koo xam ni moom da nga toog fukki weer ak benn doo ko gis bu ñëwee nga mën koo muñal waaw loolu la sëñ Tuubaa xam nag moo tax mu ni wa raxabtu bihi wa sallamtu bihi alayhi bi haazil xasidati nuyoo naa ko gila xasida waaye nag yàlla fa taqabalaha na nga nungu min nii ci man na nga ko nungu de xasida gi ma koy nuyu nungu ko wa baarik lii ta nga barkeel ma fiihaa ci moom sahru ramadaan wa jaxalxaa na nga ko def moom xasida gii fawqa zanni mu kawee sama njort naa ci am lu fawqa sama njort fi daaray ni ci àdduna ak alaaxira nag ma ne ko allahuma rabba ramadaana yow buur bi nga xam ni yaay borom ramadaan rabba ramadaan sallim na nga nuyu lii ñeel ma ramadaan na nga ma nuyu ramadaan nuyul ma ko nee ko sëñ Tuubaa nee na mi ngi lay nuyu lu am solo la wallaahi waaw nee ko sëñ Tuubaa nee na mi ngi lay nuyu romb na ko wallaahi romb na ko ni ko wasallim nii li ramadaana moom tamit nuyul ma ko nee ko moom tamit na ma nuyu wallaahi yow it nanga ma jottali sama nuyoo ci moom waaw wallaahi ni ko nag wasallimhu na nga ko nuyu min nii guy bàyyi koo ci man nee ko Ahmadou Bamba nee na ziar na la nuyu na la waaye ni ko nag wasallim nii minhu waaye nee ko moom tamit na ma nuyu nanga ma nuyu su ko defee nuyu bi yëpp sa loxo lay jaar basam sa loxo lay jaar yàlla man sama bas sa loxo lay jaar su ko defee nag wajjalhu na nga ko def mu taxabalan muy nuyu bu ñu nungu waaw yow yàlla yaa ko man waaye nungu ko léegi na daal dugg ci xasida gi ni ko yaa xayra day fin yow ngën ji gan ataa dikk nga indaale bil bisri ci mbégte loolu kenn mësu ko gis ñun bu weeru koo jotee dañuy am problème am na solo loolu dañuy jaaxle masha Allah waaye xoolal sëñ Tuubaa ataa dikk nga indaale mbégte bil bisri wal madadi ak ay may kon nag ahlan wa sahlan sowaay bee fi nii la ilaha illallah dalal ak jàmm waaw nga xam ni kanu yaatal la ahlan mu mel ni kon bu doon ci wàllu naxwu am na lu ñu fa daggee anzalta daana ma anzalta bi naa wàcc nga ci ñun waaye anzalta ahlan wàcc nga ci sama ñoñ mu dagg ko mu tax mu ne ahlan wa sahlan kon nag fii daa war a yomb de daa war a jàppande ci yow wa tarxiiban am nga fi yaatu néeg yaa ngi nii sàmbur bu la neex duggal kenn xatalu la fi noonu ngay déggee xasida gi waaw bilaa adadin amoo ci limite masha Allah kër gi amoo fi limite amul fuñ naan yamal fi duggal fii xoolal fu la neex nga dugg kër gi sa kër la def ko ni sa kër fa nga ko jógee def ko noonu wallaahi waaw xam nga ni sëñ Tuubaa daa mën a teeru weer yi dafa defal la yem mu ni ko laa zilta dañoo de musoo deñ day fan de ak gan kariman gu tedd
nee na ko nekkoo dëkkandoo boo xam da ngaa dëkk ñun de ak gan nga te mosoo denc nekk gan ndax at ba at nga fi ñëw. gan yomb naa mu loolu ñàngal goo xamante ne maanaam da ko jaar la ci moom waaye ci ñun ñëpp. waaw kay dañ cee war a jëriñu ñëpp a koy war a ñëpp ci war a jëriñu man damay wax ne mag ñi la ñuy wax ak lañ doon wax yonente bi nekkul ñoom ñoo taxoon ñu koy wax waaye ñun ñi nga xamante ne ñoo ciy jëriñu. wallahi ñoo ko tax wallahi asim am na solo loolu macha allah. am nga gan dañ koy teral. moo tax mu ne ko laazil te day fan mosoo denc nekk gan kariman gu tedd. kon nag zairan di ñu siyaare gan goo xam da ñuy siyaare foo toll di ñëw at bu jot nga ñëw abadan ba faaw mukarraman nag ngay ku ñu teral bi xiraat taaxaati ci topp yàlla xam nga gan boo ko amee da nga koy teral Sëñ Tuubaa ne ko yow weeru koor nag leen lañ la mën a teralee topp yàlla jaamu yàlla wa saddi di akuk njub weeru koor bu jotee dañuy yokk suñu jàng alxuraan dañuy buñ julee farata dañ ciy teg ay naafila dañuy wird dañuy jàng xasida dañuy def suñuy lawraat duñu am benn jotaay bu dul seetaan télé yi di seetaan lu mel ne Tàkku TV di ci gis yàlla di ci gis Yonent bi di ci gis lislaam loolu mooy bi xiraat taaati bëccëgu weeru koor duñ ci def lu la naqari guddi gu weeru koor duñ ci def lu la naqari li fi ak fanweeri fan yi ngi fiy def wala ñaar fan ak juróom-ñeent yi lu la neex rek ngay gis ci ñun ndax bi xiraat taaxati ci topp yàlla lañ lay gën a leen wasadi di ak ci njub rek la ñuy tegu ba keroog ngay ñibbi waaye doo gis mukk lu la metti ci sa ngan gi dana la gane la ba nga xam ne gane la nañ la xam nga am na ci ngan yoo xam ne suñu sëriñ si rek am na ci ngan yoo xam ne dañ koy maye at bu jot ñu ni diw damay gane si loolu mooy laazil te day fan kariman musoo dañ di nekk gan goo xam ne chaque at rek ngay ñëw di ma may ak ngan bu ngan ngi jeexee ñaar ko fan ak juróom-ñeent nga fi def leen saa sa nga def fanweeri fan magale la nga dem ñibbi ma gunge la ak beneen xasida yaa xëy yaasal bu saaraati laa lay gungee sooy ñibbi mu ne ko nag muazzaman inda rabbin muazzaman ku ñu màggal nga inda rabbin fa buur ba nga xam ni laa sarika lahu kenn du ko bokkaale yàlla kenn du ko bokkaale sëñ Baba yàlla nit ñi war nañu def attention ci moom baax billaahi wallaahi yàlla léegi démb dama seetaan ci télé am kuy waaraate ba ni magum jëm mu toll ni yàlla du nit bañ koy jox magum jëm loolu rek danger la loolu moom point la boo xamante ne jot na nga dimbali leen ci baax wallaay yàlla kenn du ko wutal turu nit ba naan magum jëm nit a ko moom macha allah billaahi waaw wallaahi ndax boo nee mag rek kon am na ay rak waaw boo dugalee baatum mag rek kon jàpp nga ne kon na ngaa wutal ay rak yàlla du ku ñuy jox turu nit du ku ñuy jox turu doomu aadama yàlla kenn la kooku daa juum rek wallaahi waaw daa juum xam naa da ko waxee ko mbégte te bi muy waxtaan boobu mi ngi kontaan ndax xam naa ni mbégte la te boobu ab soññe la doon def tamit moom bëgg a ñaax nit ñi laysa ka mislihi say'un huwa samiul basir yàlla dara melul ni moom dara melul ni moom te sëñ Tuubaa da ko wax naan ko man kat damay wéetal yàlla fu ma toll waaw kon wéetal yàlla la ñëpp war a def moo tax kon ku ñu màggal nga ci yàlla mi nga xam ne kenn du ko bokkaale kenn ku ñu màggal nga wax hinda ahli tuqaa ak ñi ragal yàlla ñëpp dañ la faa màggal yow wala ilmi ak ñi am xam-xam ñëpp te xam yàlla dañ laa jox cër yow weeru koor warasa di ñi juum ñëpp te dënguñu dañ laa jox cër yàlla jox na la cër ñi ragal yàlla jox nañ la cër ñi am xam-xam te ragal yàlla jox nañ la cër ñi jub ñëpp jox nañ la cër innamaa yaxsha llaaha min ibaadil ulama ñi gën a ragal yàlla ci jaam ñi mooy borom xam-xam yi te inna llaaha ma'a llaziina taqaw wa llaziina hum muhsinuun yàlla mi ngi ànd ak ñi ragal yàlla ñooñu mooy ñi nga xam ne dañuy rafetal mu ne ko nag laazilta maahiya aw zaarin wa qaadiya aw taarin wa taarida axyaarin min alxalidi laazilta mosoo deñ maahiya di far aw zaarin ay bàkkaar yow weeru koor foo toll dañuy faral suñuy bàkkaar wa qaadiya yaa ngi faj nag aw taarin ay aajo juñ mën a am boo ñëwee buñ ñaanee yàlla nangu ko ni ko nag wa taarida yaay dàq ak yaarin ay yu ñu sib minal xale di ci suñuy xol xam nga xale day firi béel lu sax waaye fii xol lay firi lépp lu ñu sib wala lépp lu ñu bañ rek yaa koy dindi ci suñu xol macha allah yow weeru koor ni ko nag wasaafi dan ci yow la ñuy jéngee ku la saytaane bépp saytaane nekkate yow saytaane bu weeru koor ñëwee yàlla da koy jéng moo tax leen saa yi nit def ak njuumte ci weeru koor daane cey saytaane moo bëri doole déedéet du saytaane bakkanam la wallaay saytaane weeru koor yàqalul kenn ndax dañ koo tëj prison da cee bëri ñuy tuumaal saytaane sax déedéet saytaane weeru koor ku ci juum rek sa bakkan la waaye saytaane moom ma nga prison fi ni nii wallaay waaw ma nga prison mu ne ko wa saafi dan jéng nañ ci yow kul la saytaanin bépp saytaane incha allah mu ne ko saytaane kese mu ne déedéet bi maa maxaxu ak ko ànd ak saytaane ba ci nit ñi ànd ak saytaane sax bu weeru koor jotee dañuy yaru waaw nit ñi nga xam ne dañoo rambaaj dégg la bu weeru koor jotee dañuy yaru wallaahi weer wi daay ñëw indaale ab yaram di yaraate waaw ndax fi mu toll nii koo jub war faa rambaaj danaan la inni saa imu damaa woor
bul yàq sama koor la lay wax même bu fekkoon yéen ñaar yenaan daan toog de kaa moom boo ñëwee ne tey taluma kaa bàyyi bañ dog ba pare waaw barki maa la ko wax ka lekk moo tax dañuy jéng seytaane jéng ko ànd ak moom moo xam jinne nga moo xam nit nga ñu doon weeru koor léppay impact wallaahi léppay normal weeru koor jotee nga gis jàllabi yi jot mël fa yi jot socc yi jot nit ñi muuraay yi jekk jàkka yi fees alxuraan ji kaamil day manqué ci jaaykat yi téere yi loolu weeru koor rek ko man adduna saf sa pag yàlla waaw wallaahi noonu yàlla yenn ustaas naan weeru formation la waaye dëgg la waaw weeru formation la leer na kay barki ci moo tax wa mutqi fan li sawil ixsaan ba tey ba pare da ngay may ñiy sellal bi safadi ci ñii rafetal bi safari ci ak sellal yow saa yow ñëwee rek ñi nga xam ne dañ doon rafetal defal nga leen ak sellal seen rafetal day gën a yokk seen sell day gën a jëm ci kanam waaye wa musxiban kulla axsaanin boo ñëwee rek da ngay yóbbu bépp njàqare wa musxiban aji dàq nga kulla axsaanin gépp njàqare loo xam ne na diixu dañoon xatee dañuy xatee bihaa ci moom dañ daan am njàqare duñ ko mën a faj suñu xool day tëju duñu xam ku ñuy fajal suñu njàqare dañuy jàq duñu gis ku ñu saafara duñu gis ku ñu tinu waaye boo ñëwee rek loolu yëpp dañ yow weeru koor mu ne ko nag fii dëxëri ci jamono jëpp nag af idatan njariñ nga de yow da ngay njariñu jamono yow weeru koor yaa musxibat naka di yaay aji dàq aw tiis ni ko nag wa zaida kulla aamin at mu jot dañ ñuy dolli lan maa nafoosu bihi loo xam dañ ciy texee saa yoo ñëwee rek indil ñu ak texe min juudi mux nin texe gu bàyyi ko ci yàlla mi aji doyluloo karimin yàlla mi aji tedd naafixin yàlla mi aji jariñ azayi di ndollin nga ñuy defal foo toll kon sëñ baaba sëñ Tuubaa wax naag weeru koor waaye li ci gën a doy waar mooy woowaat na ko beneen woowin toog egsi na ba toog de may na ko ndox ñu ngi koy garale jekk-jekk nag gestuwaat ko xolam neex ci moom mu ne ko yaa sahar rabbin karimin yow weer wu tedd yi mu mel ni da ko wuyu mu ne ko fii ka ci yow jaadal na lañ ñu mayee bi laylatul xadri ci laylatul xadri xam naa ni foofu sëñ Cheikh dañuy jéggal rek di bunt boo xamante ne dañ fay taxaw muy ci baatu laylatul xadri boobu ñuy ñëwaat ak yéen rek yéen ñi nga xam ne yéen ñi topp ci télé bi di Tacko TV ci émission bi nga xamante ne moom lañ leen jagleel muy xasida yi dañuy ñëwaat ak yéen numéro commercial yi rek di leen ko jox ci képp koo xamante ne bëgg ngaa liggéey ak télé bi rek da ngay def 77 829 39 46 incha allah rabbi boo defee 77 829 39 46 di nga jokkoo ak ñoom incha allah fépp foo xam ne bëgg nga faa dugal sa produit ngir mu jar ngir ñu jaay la ko lépp rek incha allah rabbi dinañ la ko dugalal foofu kattan yàlla kon sëñ Cheikh dañuy ñëw ci buntu boobu muy baatu laylatul xadr ana lu ci sëriñ bu mag bi wax sëñ Tuubaa jàngal dañ njàngale mu tënku te day waar waaye mu yéeme sax bu gàtt tënkal la ko ci ni laylatul xadar moom xam nga ni ko suñ borom waxee ci alquran inna anzalnaahu nun yàlla anzalnaahu noo wàcce fii laylatul xadar fii laylatul xadar ci guddig laylatul xadar lan alquran la doon wax daa ni nag ma adraka ma laylatul xadar laylatul xadar nag moom ñun ñoo daane ko yàlla daa ko yenente bi ñoon ñu la ko xamal ndax xamoo ko woon ma adraka ma laylatul xadar ni ko laylatul xadri xayrun min alfi sahrin guddi googu moo gën junni weer 83 ans 3 mois la xayrun min alfi sahrin tanazzalul malaikatu wa ruuxu fiha dinaa wàcce malaaka yi ak jibril wa ruuxu fiha ci guddi googu bis ni rabbihim ci seen ndigalal borom la ñuy wàccee min kulli amrin nag ci bépp mbir li ñu def salaamun hiya xattaa malayil fajri ñuy nuyu nit ñi di jàmm santeeg ñoom di saafanteeg ñoom malaaka yi di saafanteeg jullit ñi doon woor di dundal guddi gi di leen ñaanal jàmm ba fajar jot te yàlla nee na inna anzalnaahu fii laylatin mubaarakatin guddig laylatul xadar ci la yàlla wàcc alxuraan téere bu mag bi ci guddig laylatul xadar lañ ko wàcc ba ci asamaan su mujj ñu bàyyi ko foofu di ko wàcc par dog ci yenent bi sëñ Tuubaa nag ci weer woowu la taxaw def ci ab jàngat bu am solo tënkan nañ ci xam naa bis ñàkkul dinañ ci ñëwaat mooy ni mu ko tënkee ci bu weer yi bu ngeen umee nangam na ngeen xam ne laylatul xadar bis sàngam lay tombeel bu ngeen umee nangam na ngeen xam ne laylatul xadar bis sàngam lay tombeel loolu ab tënk la te laylatul xadar moom du nekk lu dul ci fukki fan ak juróom yi mujj yi ci lay nekk ndax loolu la borom xam sëñ Tuubaa nag tënk boobu nekkul moom moo ko génne ci xam-xamu boppam waaye daa fekkoon ñum doyloo nekkul moom moo ko keree génne ko daane lii man maa ko génne déedéet bi muy jeexal sax nee na ñi jub lii lañ wax maa ngi ko doxalee ci nga xam ni wooy jub ñi nga xam dañoo ragal yàlla te yàlla xamal leen ñoom fa laa ko jëlee lii lañ wax nga xam ne tënkub jàngbur la waaye sëñ Tuubaa lu ci bëri ku oyof la téere xam-xam yu bëri bu koy bind sax da nga gis da ci wax loolu diw nee na nangam du ni sama wax la boo demee ci masaali wax na ko bu ma nee xultu
du sama wax waaye fa même mahaan yi naqaltu xawlihim naqaltu maa ngi ko tuxalee ci waxi gaaye indi ko daal di ne xultu waaye nekkul sama wax nga xam ne day leeral nit ñi pour ñu bañ di ko jam ci yenn yi nga xam ne danaan leen maa ngi ko jëlee ci nangam ak nanga na te la mu wax tamit loolay dëgg mais bu fekkoon moom moo ko waxee dañ naan moom moo ko wax ndax bind dara ni maa ko wax du tee ñu ni yaa ko wax ndax sa mbinda waaye oyof ak modeste dina waral ni sama mbind mii kat lii kat diw waxi diw la waxi diw jooju kenn xamu ko woon waaye Sëñ Tuubaa indi gi mu ko indi moo tax mu barkeel ci ko macha allah loolu mooy gore kon Laylatul Qadr guddi la goo xam ne guddi gu barkeel la macha allah guddi gi nag neex ni képp ku koy dundal yaa ngi dundal guddi goo xam ni même boo toogoon téeméeri at jaamoo yàlla yoo xam ne jaamoo ko yàlla guddi gi ñëw nga dundal ko raxas nga téeméeri at yooyu mel na ni mas ngaa jaamu yàlla téeméeri at guddi gi Laylatul Qadr génn guddi mel ni moom amul génn guddi ci àdduna gu mel noonu mooy guddi gën a màgg ci guddi yi guddi goo xam ni boo cay jàng alxuraan say mbir di gën a kawe boo cay jàng xasida sa mbir di gën a kawe boo cay rawati nag saaru yu di inaan sal naaw mat naa bari lool ci guddi googu waaw bari na ay mbir yu xam naa temps bi ci dul may waaye bari na mbir yu sew yu bari yu ci nekk yoo xam ni bu ñu ko temps bi daañu ko leeral waaye yemul ci loolu tamit xasida ak Sëñ Tuubaa gi ñuy wax xasida gi mu tuddee Miftaaxu Nasri fii duhaa i laylatil xadri moom dañuy def xasida spécial di waay laylatil xadr xam ne Sëñ Tuubaa amul lu mu bàyyi waaw alhamdulillahi almujib bisil xadar man xassanaa fadlan bi laylatil xadar waaw noonu la ko tàmbalee muaziman inda rabbin muaziman nu nga ko waxee sax ci xasida gi waaw waaye way na ci laylatil xadar daal way woo xam ni mat na ay bayit ngir ñaanal ci guddi gii ñu koy def moo tax xasida googu di ko jàng ci guddi laylatil xadar lu am solo la ndax fii duhaa i laylatul xadar la wax ci guddi gi la ñuy ñaanee ci laylatul xadar xasida gi macha allah sëñ Cheikh maa ngi jéggalu bu baax day mel ne dafa am benn waay bu ñuy wax Maodo Ndiaye di maanaam technicien ci télé bi dafa am benn laaj boo xam ne daf ma koy yóbbante ne ma laajal la ko nee na maanaam ñi nga xamante ne dañuy foo ci guddi gi laylatul xadar ñooñu ana lan la suñu borom wax waaw xam nga guddi gi moom sëñ Baba loo ci def rek loolu la lay yóbbul guddi gi fi la ñu dogalee mbir yi ci dañuy daal sëñ Babakat war naa am kër war naa am oto ci lañ koy bindee ci lañ naan war naa am ñeenti soxna sëñ Babakat war naa nekk ku yàlla ku ñuy dégg ci àdduna war naa nekk koo xam ne kuy gudd fan la ci lañ koy dogalee guddi dogal la ci la ñuy dogalee ni télé bii di Tàkku TV kat bu ëllëgee mooy nekk télé première scène du Sénégal incha allah nga xam ni lépp ci lañ koy defee waaye léegi bu fekkee nit ki mi ngi foo ci guddi Laylatul Qadr malaaka yi ñëw fekk la ngay fo ñu noteel la ni la diw de moo doon def lii yàlla bind la ni kii du diw doomi diw ak diw ñu ne ko kay fekk nañ ko muy def nangam ak nangam moom de dalaa sàllawlu moom de jaamu la ma ngay mooy yàlla ni bind leen ko ci waa sawara ndax guddi Laylatul Qadr moom yàlla ci lay noté moom day noté rek lépp loo def rek moom ci la koy noté bu dee da ngaa yor sa kurus di zikar mu bindal la ci xéewal moo tax boo ci dee mooy yàlla yaa ngi def loo xamul wallaahi wallaahi waaw ni mu nekkee guddi gi xayrun min alfi sahrin noonu lay nekkee xayrun min alfi noonu lay nekkee sarrun min alfi sahrin ci yow aw ay ci yow 83 ans yu teg nangam aw ay lay doon boo ci mooy yàlla ci yow guddi googu ndax ni mu nekkee aw yiw noonu la nekkee aw ay ci ñeneen ñi nga ñiy tooñ yàlla te yiw yi mooy ñiy jaamu yàlla waaye ay yi mooy ñiy tooñ yàlla te yàlla bëggul ku koy tooñ yàlla moom bañul ko koy tooñ sax waaye del tooñ di jéggulu waaye nag guddi gi nga xam ne moom daa taamu nit ñi di ko ci sargal di ci jaamu yàlla di ci sippi seeni bakkaar di ci ñaan ay xéewal yow nga ci mooy yàlla musiba dal na la wallaahi kooku kay li koy dal rek mooy loolu li ma wax sànq rek aw ay dong la ci jëlee waaye du ci jëlee kon sëñ Maodo daa mel ne dégg nga laaj boobu nga ma joxoon kon day mel ne leer na nañ waaw sëñ Cheikh xam naa ne da ngay kii foofu rek su ko defee ñu kii balaa temps bee xaw a kii yaa sahra rabbin karimin yow weer wu tedd wii yow ngën ji weer wu tedd fii nga ci yow jaadala naa la ñu yàlla mayee bi laylatul xadar ci laylatul xadar laylatul xadar bi nga xam ne zaatil fadli borom mu ngëneel la war a xëy di ak xéemam téef macha allah inni naka man sëñ Tuubaa uhibbuka ak ma laa sopp weeru koor mu ne ko inni uhibbuka dama laa bëgg xubbu zaati sa bëggu jëmm dëgg gu xam ni sama jëmm sama biir xol laa la bëgg zaata talabin may boromuk sàkku nag min maliki ci sama borom muy yàlla fii ka ci yow ishaadan sama texe bi laa awa diñ ci lu dul ak texee di maa ngi sàkku ci yàlla ci sa jëmm ju tedd ji yàlla bindal ma sama texe man sëñ Tuubaa ci yow macha allah ni ko nag za tawbatin may borom ak tuub de fii ka ci yow maa ngi tuub ay dan ba tey maa di yan may wéy ci tuub googu abadan ba faw bi zikri ci jàng alquran wa sukkuri ak sant ak di la sant wal qur'aani waaw mi ngi ne bi zikri ak tudd yàlla wa sukkuri ak sant wal qur'aani ak jàng alquran macha allah
lil ahadi ñeel yàlla mii kenn ci yow weeru koor wii ci yow laay tuubee samay bàkkaar damay continuer ci tuub googu di lan di zikar fu ma toll damay continuer ci tuub googu ci lan di sant fu ma toll la in sakartum la azidannakum yàlla tekki ne wa in kafartum in azabi la sadidun bu ngeen santee ñu dolli leen waaye bu ngeen weddee sama mbugal man yàlla lu tar la kon yàlla tëkkoo na diggée na tëkkoo na daani nag ci yow weeru koor alxuraan laay jàng boo ñëwee moo tax bëccëgu weeru koor Sëñ Tuubaa dafa waxoon ni dénk naa leen yéen murid yi dee leen jàng alxuraan addim tilaawatan lisal kitaabi wala salaasatan min al ahzaabi donte ñett isib la dee leen ko jàng Sëñ Tuubaa nee na donte ñett isib daa ni kullu muridin bi yeloosu yasxadu bi kullu muridin bi yeloosu fal yu dim tilaawatan li xayri zikrin xadru sim bépp murid bi aju ci man digal naa la nga jàng alxuraan ndigal la laal moom loolu moom ndigal force la ni kullu muridin bi yeloosu fal yu dim na nga saxal tilaawatal quraan jàng quraan te murid du bëri xamuñu ko waaw Sëñ Tuubaa maanaam ginnaaw ba la ci yàlla joxe ndigal nga féetéeru bañ koo def nga xam ne yàlla dalaa digal defoo Sëñ Tuubaa xam ne ne bu la digalee da nga def mu la nekk del jàng alxuraan Sëñ Tuubaa fi noonu wàccu naa ñëpp de wax na bind na digle na lu waaye def yaa sa bopp rek ëllëg yomal xiyaam Sëñ Tuubaa am na nee na am na ñoo xam ne danañ ma wër bëgg maa gis ma leen ni wër bëgg leen a gis waaye suñ borom xarañ na xarañ goo xam ne mën naa def ba duñ gisee ndax lan lañ nekkoon dama caa nekkul ñu bari bu ëllëgee duñ gis sëriñ bi yàlla nañu yàlla musal ci ñàkk gis Sëñ Tuubaa nag waaw lu mat a ñaan la bari nañu topp Sëñ Tuubaa ñoo xam ne jàpp nañ ni loolu mooy waru Sëñ Tuubaa boo déggee waru mooy jàpp ni yaa ngi ci dara te nekkoo ci dara jàpp ni murit nga te doo murit loolu la mi tënk sifaatu saadixin murit loolu wax sifaatu saadixin murit bi tasaar arbaatum nazamta xaw faxtiraa dama ko war woy ngir ragal murit yi bañ a waru mooy jàpp ni murit nga te doo murit nekkatu yow jàpp nga ne am murit nga nekkatu yow doo murit nekk Sëñ Tuubaa validé wul sang murit monsieur dëgg la riirandoo bi bëri na de ak bari yoon wi daa bëri riirandoo lool ku jóg ni Sëñ Tuubaa amul moroom Sëñ Tuubaa moo fi mën Sëñ Tuubaa moo fi gën Sëñ Tuubaa mooy ràmm nit ñi ëllëg Sëñ Tuubaa bëri na yaa ngi wax ne Sëñ Tuubaa ràmm nit ñi ëllëg waaye bu Sëñ Tuubaa mën naa ràmm nit ñi ëllëg tey du la gis li ko waral mooy da ngaa nekkul woon ak li Sëñ Tuubaa nekk de Sëñ Tuubaa ci lu leer nañ la nekkoon nekkul ci ay caaxaan nekkul ci ay fo ku nekkoon ci fo même Cheikh Ibra Fall sax nekkul woon ci ay fo lu doy waar lu ma taxaw mooy Cheikh Ibra Fall ku xamoon yàlla ku dañoon ci ak réer musul deñ ci ay caaxaan musul dugg ci ay caaxaan musul deñ di xam yàlla Cheikh Ibra Fall dañ na ak réer nga Cheikh Ibra Fall ñàkk a julleem geeg ñàkk a wooram gi nit ñi dañ ci war a teeri bu baax Sëñ Tuubaa du Sëñ Tuubaa moo ko dig de wala Sëñ Tuubaa ne ko bul woor bul wori bul julli loolu yoonu Sëñ Tuubaa newu ci loolu mbirum yàlla ak Cheikh Ibra Fall la te bu ëllëgee yàlla ak Cheikh Ibra Fall la du yàlla ak Sëñ Tuubaa waaw loolu mbiram ak yàlla la te moom Cheikh Ibra Fall moo waxal boppam ne loola sama diggante sama borom la nee na Sëñ Tuubaa yàllaa ma woo ba ma wuyu ko ma ne ma yaa ngi ñi nga topp Cheikh Ibra Fall amaluma la borub julli ak borub koor mu ne ko lu tax loolu mu ne ko boo ko defee duma la fay ndax diggaluma la ko te weer wi sax day weeram waaw ñaar fukki fan ci weeru koor la jébal ci Sëñ Tuubaa moo tax Baye Fall ginaar maa ngi ci dëkk bi wallaay waaw ndog yu ñëwee ginaar barki démb rek barki démb dama wax sama soxna ni ko demal ci jaay ko di ginaar ba mu ñëw ne ma ginaar jeex na ma ne ko lu ñuy defar Baye Fall lii laa wax sama waa kër ñu ne ma amul man leen boo leen ko bëggee gis dem leen ma nga Touba Baye Fall jënd nañ dañoo dem ba ginaar maa ko ñu dem jëndi nag yi da ko jàll nii comme ay naaf moo tax lu am solo la loolu moo doon taxaw pour leeral diggante Sëñ Tuubaa rek ak fi mu nekk ak fi gaa yi nekk Sëñ Tuubaa bind na lu ñu mën a jaamoo yàlla dañ na ak réer jàngale na bind na bàyyi fi samp na ay mbër teg fi ñuy roy ci ñoom Sëñ Tuubaa ni ilayhi xat tubtu ci yow maa ngi tuub xat tuub naa ilayhi jëm ci yow saxu Ramadan fii sax baana ci sax baan gii ma génn ànd rajabin ak rajab gi la nga xam ne moo ko jiitu maa ngi doon tuub de waaye yow yeesal naa sama tuub ci yow moo tax ma ne ko mu jaddidan may aji yeesal fii ka ci yow tuub googu kon fas xët lii nang ma seere bi tarki de di ci bàyyi naa déng-déng nang ma seere sama digganteeg yàlla ni ko man Ahmadou Bamba bàyyi naa ak déng-déng waaw Sëñ Tuubaa day seedaloo weeru koor daani lisxat bi ahsi kitaabillahi fii ka huna ilartixaali yow ma sabti wala ahadi mu ne ko asxat na nga seeral lii ñeel ma bi ahsi kitaabillahi ci jàpp gi ma jàpp téere yàlla bi fii ka ci yow huna fii ma nekk ci tukki bi tumuranke fi lool ilartixaali ba may laxas ba may dem ba may ñibbi nag nanga ma seere fii ba kere ma ñibbi yow ma sabti ci bisub samedi wala ahadi ak bisub dimanche loolu doy waar la Sëñ Tuubaa ni yow ma sabti wala ahadi te bisub samedi la delsi la jógee ci tukki bi ñibbi si te bi muy bindi lii boobu lay doog am ñaari at ci géej gi
nag ma seere ba kere may laxas di ñibbi yow ma sabti wala axadi samedi wala dimanche rek ci yàlla ci doy waar la nag doy na waar kay moom xamoon na sax moom waxtu yu war a ñibbi si waaw xam nga maanaam waxi sëñ bi day ànd ak dégg-dégg day ànd ak di ko dégg wallaay ndeysaan waaw boo ko déggul rek doo ci jariñ déedéet daa laaj dégg-dégg daa laaj dégg-dégg bu baax a baax a baax a baax macha allah nag ma seere ba kere may ñibbi may laxas di ñibbi xam nga ci bisu samedi beeg dimanche bi ki ñu indi ki ñëw joxaguñ ko bis ba mu war a dem moom mu xam bis ba mu xam ne fa moom la war a dem te def nga fa 8 ans kooku xam nga loolu dafa doy waar ñu romb na ko wallaay mu ne ko ay wasxat bi xubbi ko xubbu zaati yaa amali wasxat na nga seere bi xubbi ko cofeel gi ma am ci yow xubbu zaati sofeelu jëmm la cofeelu jëmm la de nekkul dama ko wax nii sama làmmiñ rek de dafa nekk ci sama biir yaram yaa amali yow yaay sama yaakaar yaay sama mébét yow weeru koor wakun na nga nekk xabibi di sama soppe yow weeru koor yow mal xawli ci bisu tiitaange ba moo tax ginnaaw Sëñ Tuubaa ñaan loolu tiit di ñaan wallu ak di wut ko teeru murid war nañoo jaamu yàlla ba dee na ngeen jaamu yàlla ndax li may jaamu yàlla sama bopp laa koy jaamul loolu la waxoon mag ñi jaamu lu ma kenn dem leen ngeen jaamu ji yàlla moo tax mu ne ko wakkun na nga ne xabi bi di sama sopp yow mal xawli ci bisu tiitaange bisu tiis ba na nga ñëw ni yàlla Ahmadou Bamba mi sama soppe la la si Ahmadou Diop waxoon si Arafaal ni ko leen dong laa bëgg ma wala gi mal xiyaam nag ma geesu ni ma Ahmadou Diaw sama xarit la dana ko bu ñu taxawee ci kanam yàlla c'est vrai nag ma wax ni ma Ahmadou Diaw sama xarit la waxama la war rek waaw wala kamadi ak bisub diis ba bisub njàqare ba nag ma fa seere ni ko inni naka man uhibbu ko sopp naa la de yaa saxra siyaami yow ngeen ji weeru koor bilaa xisin cofeel gi dara raxu ko bëgguma lay di bëgg keneen de dara raxu ko sama xol dara raxu ko bilaa xisin fa ahlan kon nag dalal ak jàmm wa tarxiban da nga yaatu ci kër gi bilaa xaddi amoo fi limite de foofu la xas dëgg jeexee ani allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbi wajjahal yàlla defal haazil yawmi bi la bis yow ma mu di muy aji wëy di maa ci la nga tuxi bu dinaa ko bëgg muy yow bis boo xam ni damay wëy di sax ci loo xam ni wala muy bis boo xam ni day nekk loo xam ni man lu ma bëgg rek lay doon macha allah waaw am na solo wa tardaa tey nekk bis bu ma gërëm abadan ba faaw bilaa tifaat ci lu dul may gestu dara lu dul yow wa taqbal yàlla nga nangu mi nii ci man alhamdulilah macha allah kon lii mooy xasida gi sëñ Baba dëgg yàlla am na solo lool wër na si jaar maanaam fa xasida gi jeexee sax daa dëppoog fa temps bi yam ndeysaan waaye te ndeysaan moom dadul du doon lu saayir maanaam baatin rek lay doon wax dëgg yàlla ndax ñi ñu koy signalé du ñu ko wax waaye xam naa dañuy am benn bunt rek maanaam ci loo xamante ne maanaam looy joxaat gaay la loo xamante ne ñoom ñi nga xamante ne ñi ngi topp émission bi wax dëgg yàlla dañ koy topp baax a baax ku ci mel ne soxna Khadija nekk ba Italie moom wax dëgg yàlla day topp émission bu baax a baax Serigne Fallou jàppandal nekk Ndar moom it da koy topp bu baax a baax wax dëgg yàlla ñi nga xamante ne dañuy dund xasida gi ñoom it day mel ne Serigne Cheikh li mu leen wax leer na nañ nii ko Serigne bi defee ak nii nga xamante ne nii la ko jëriñee maanaam benn buntu bu ndaw rek ci soññe ci ndaw ñi nga xamante ne topp nañu àdduna ak ñi nga xamante ne maanaam seen misaal mooy topp ki nga xamante ne moom mooy ku tedd ki Xaadimul Mustafaa baat bu ci ay ci minute rek ñu door a tàggoo incha allah mooy nekk ci li sëñ bëggoon rek nekk ci li sëñ bëggoon te sax ci te bañ cee dellu benn yoon ginnaaw tey fonkaat mbindum sëriñ bi dañ ko fonk lool ndax moom du ko fonkoon lool murid dinañ fonkaat xasida yi ndax xasida yi sëñ Tuubaa wax naan bu ngeen xamoon ni mu doon ci man di ngeen ko fonk ndax dafa mel ni damaa dagg sama yàpp yaram di leen ko jox kon fonk leen xasida yi bu baax ndax waxoon na ni kitaabati faaxat suyooxa tarbiya wa kulla xayrin suyooxa tarqiya sama xasida yi sëriñub tarbiya ak sëriñub tarqiya bi nga xam ne ñoom ñooy jël gaay yi di la yóbbu ci yàlla defar seen xol xasida yi ko gën a kawe ak bépp yi woo yaakaar ci àdduna nag neen xasida yi ko gën a kawe te waxoon na ni wajaxal makaati bii ka mislil xajji wa sawmi wa salaati ahli najji sama bind yi yàlla na nga ko def mu mel ni aj màkka guñ nungu ak weeru koor ak julli juróom da nga musal sama ñañ wajaxal kitaabati mi nasal yow mi fawqa salaatin xubilat wa sawmi yàlla na nga def sama bind yi mu kawe koor gu ñu nangu ak julli gu ñu nangu koor gu ñu nangu ak julli gu ñu nangu sëñ Baabu lu jafe la lu jafe-jafe la julli ba yàlla nangu ak jafe ndax kenn xamul woorit noonu te sëñ Tuubaa ne sama xasida yàlla def na ko mu gën a kawe koor gu ñu nangu ak julli gu ñu nangu xam nga léegi da nga waxul defal xasida yi mu kawee jullee koor ne guñu nangu waaw ñoom ñaari guñu nangu koor goo xam ne validé nga ba ni baax na julli goo xam ne validé nga ba baax na mooy li ma la wax léegi rek maanaam waxi sëñ bi day ànd ak dégg waaw boo ko déggee rek dañ ci jëriñ ma di dégg ñi ngi tubaab baax nag di jégalu ñëpp di baalu ñëpp ak di ñaan suñu borom def jàmm ci réew mi ak biti réew yëpp ñaanal suñu xalifa généraux yi ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér
ñaanal waa Takku TV yëpp ñaan suñu borom defal leen jàmm ñaa ngi nuyu waa réseau bi yëpp macha allah waaw dëgg yàlla ñu baax lañ di leen sant di leen gërëm di la ñaanal borom ba kaana xaqan ñaan suñu borom defal la jàmm defal la tawfiix di ñaanal seen téléspectateur ak téléspectatrices yëpp fu waaye mën a nekk ci réew mi réew rek ñu ngi lay siyaar di la jox dig daja beneen yoon foofu la ñu doon tàggu seen mbokk seen xarit Serigne Cheikh Seye Assirou la wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu macha allah Serigne Cheikh kon mu mel ne tàggoo googu yaakaar naa ne am na solo lool dañ ko doon jox sax far yàlla mu demee noonu kon dañ leen di joxaat rek di leen fàttaliwaat numéro commercial bi 77 829 39 46 waaye it yéen ñi nga xam ne yéenay mbokk yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy topp ñoo ngi leen di fàttali bis bi nga xamante ne suñu yaakaar moo koy def muy Cheikh Chérif Abdourahmane Fall Tilala moom moo ko doon def waaye it mu mel ne bi mu dëddoog léegi tout tànkam boobu di Baye Abdou Aziz Fall moom moo koy taxawoo di ñaar fukki fanu koor gi ñu koy defee fële ci terrain Liberté 5 ñu ngi ciy woo yéen ñëpp rek di leen ci woo bu baax a baax tey di leen wax ne sëñ Abdou Aziz Fall ma ngi ko doon defee fa nga xamante fa la ko bàyyam doon defee di terrain Liberté 5 waaye yendu gi it mi ngi koy defee ci këram gi nga xamante ne mooy fédération ginnaaw fédération Sénégal bi kon ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax ci ñaar fukki fanu koor googu waaye di leen wax ne it nii rek la ñuy def ak yéen ci beneen émission ci beneen maanaam tarixa bu dul murit di tiyaan mbaa muy xaadir mbaa muy layeen di wax ne xaside yi loolu la ëmb li nga xamante ne moom la fi mag ñi bàyyoon waaye tey it ñu ngi leen indil ki nga xamante ne moom mooy bindub Serigne Touba ci xaside gii di yaa xayri de fi Serigne Cheikh Seye Assirou moom daal di koy def nii nga xam ne nii la ko defee mu neex a dégg lool macha allah kon mbokk jullit yi noonu la ñuy def ak yéen rek tàggoog yéen ba beneen yoon incha allahu rabbi ci beneen tarixa bu dul murit di tijaan mbaa mur laayeen ci noonu rek lañ koy defee ak yéen incha allah di leen tàggoo noonu sëñ Cheikh xam naa ne kon dañ lay jox kàddu gi nga ñaanal ñu rek incha allah ba beneen incha allah yasir lahu bi lisi taxasara fakula ma surtout tay sara asbi sutori asli umar kasra khuyar bila gaday asla tahali bila tahali bi dihi bila bukai al istiqama qinil malama khabrika rabbi sira barkurum tu amin بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وسلل الحق من الحق المبين